sénégalaise. Salam alaikum wa rahmatullah wa Keur Massar Sud. Man le maire Affrontement de Bilal Diatta, le maire de la commune de Keur Massar Sud. Demb jóge nañ Keur Massar dem soutenir le président Ousmane Sonko ci li nga xamanteni moy meeting ñu am ci région de Diourbel muy Mbacke. Bi ñu nekkee foofu li ñu njëkk a jaaxal ci yoon bi ñu demee ay gendarme ñoo ngi topp taxawloo ñu taxaw ñu la ngeen uti fi ngeen jëm ñu leen ñu dañuy dem meeting bi ci Mbacke mais ñoom dañ ni loolu mënul nekk nañ dañ dëpp nañ retourné bi ñu wàccee ma wax waa ji ñëw présenté en tant que autorité. La constitution sénégalaise instaure le respect des autorités du moins respect boobu nag gisatuñ ko léegi ci force de l'ordre yi dafa mel ni dëkk bi nekk autorité dafa mel ni amatul valeur amatul sens te bokk na ci li ñu doon xeex ñu fexe suñuy institution mu mën a diñ mën a dëgër mais malheureusement xamuñu ndax manque de professionnalisme la xamuñu ndax manque de formation la xamuñu ndax sabotage la xamuñu ndax tooñ la. Parce que li ñu gis démb c'est inédit c'est du jamais vu ci ay nit lu ñëw yow ngay dox nekk ay gendarme nga am droit circuler sa biir dëkk comme ni la constitution sénégalaise maye ni mu la neexee nga ñëw taxaw ñu la amuloo droit dem ci benn meeting wala amuloo droit dugg ci dëkk bii j'ai des ñett ngeen nag ngeen bu nga xamul seeni droit bu nga xam lu ñu loi bi may dañ koy jël dañuy fàttali ni rek ni la constitution sénégalaise moo gën a fort la loi parce que fa la loi bi jóge loi bu pare bu constitution ñëwee loi topp ci bu loi jeexee décret présidentiel topp ci bu décret présidentiel jeexee arrêté yi ñuy def ñun maire mu topp ci kon war nañ joxante cër buñ sekkee réew mi war nañu fexe rey lépp mais war ñu fexe rey suñu institution war ñu fexe rey suñu liberté de circuler ci dëkk bi ñu dëkk di ay sénégalais comme tout le monde. Mais au-delà de ça bi ñu waxee loolu am ay confrontation ak ñoom dama def preuve de maturité may d'accord ñu ne ma ñoom dañuy génn te ñu may escorté ma ne non bu nekkee bu ngeen ma bàyyi ma génn mi doon ma escorté ñu wax ba ni dañu escorté ñu am bon problème ñu escorté ñu ba ci côté péage bi ñu ma jëlaat rond-point péage bi dugg ci biir àll bi ak oto ñu ànd yëpp def déviation pour mën a dem Mbacke mais bi ñu demee ba Mbacke ñu dem. ñu ni tamit foofu ci ndooyeen fi ñu war a defee meeting bi ñu barricade foofu yëpp ni kenn du fa dugg il a fallu que ma wàcc fekk xale yi di xeex ak policiers yi ñu ñëw am preuve de maturité defaat ko foofu tamit ngeen arrêté leen loolu mais bi ñu leen di arrêté xale yi ñoom ñu ñëw songu xale yi finalement ñu xale yi sam songu leen bu leen xale yi songee nag si leen duma ba ngeen gis daw yi xel yooyu ñu daw métti mais ñaari njàngat moo nekk ci loolu bi njëkk mooy lu tax une population yi bu ñu jekkoo policiers yi wala gendarme yi am ci ñoom yërmande comprendre que ñoom suñuy frère lañ alors que ñoom bu ñu jekkoo duñu am ci boobu yërmande suñu loolu nag dina commencer dakk léegi parce que comprendre nañ ni ci biir police bi ñu nekk wala ci biir gendarmerie bi ñu nekk am na si ñoo xamante ni liñ leen di sant ils ne sont pas à l'aise pour le faire buñ koy def da nga gis benn jeune bu nekk si ñoom parce que xam ne li leen def loolu nii c'est manifestement illégal amul benn légalité bu ñu lay lii ne sax ñoom ñu war ko def léegi man moo xam ma jàppoon ni nag avant ma ñëw ci li xew ñun dañu am benn armée républicain mais boobu ba léegi gis nañ ni ay dignes personnes yu nekk Sénégal ñoo ngi bay seen waar beaucoup de juristes sénégalaises amatuñu benn amour ci li ñu nekkoon ci métier juriste parce que xam nañ ni droit amatul xam nañ ni justice amatul ñoom ils se sentent sales actuellement ngeen baal ma ci baat bi parce que bu dee da nga nekk juriste yow nga respecter l'administration respecter les textes et les règlements et respecter aussi même la réglementation li ñu actuellement li ñu nekk di ko gis dafa wuute ak li ñu doon jàng ci école yi dafa wuute ak li ñu doon jàng ci université yi mais dafa wuute ak li ñu leen wax nit ñi ci respect des droits de l'homme bi ñu ñëwee dem nañ ba Mbacke
ñu ni dañu fi dugg ñun am problème nañ dem Touba mais biñ demee ba Touba muy dëkk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñun ñëpp gis ne xalif bi jox na ay ndigal ni Touba kenn amul fa droit tirer fa lacrymogène kenn amul droit taal fa kenn amul droit fa tirer pousselet kenn amul droit fa def fa dara mais tel n'est pas le cas d'hier démb li am Touba c'est inédit des gens des policiers je dis bien des policiers du ñëw fekk ay ful yi taxaw sol seen i isb sol seen i yére seen i baylaat ñu yor seen i kaamil mais di ñun tirer seen kaw man nan laa jotee ak ñoom dañoo ñëw ñu toog ak sunu caravane parce que convoi laa def may dem fii ànd sama sécurité mais bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy avant sax ñuy mën a wàcc sax pour présenter pour mën a wax ak nit ñi doo ñëw automatiquement xam ni kii Bilal la ñu ngi koy waxtaan seen biir mu jël seen arme tirer ñu si biir oto bi lacrymogène ci biir oto bu ngeen génnee ngeen mën ngeen jël oto yëpp a ngi ci biir am na oto ñu ci yàq oto yaa ngi ci buntu kër gi am na oto yoo xamante ne aussi tamit bi ñu tirer ci biir dafa ñaaw parce que daf ñu bett loolu nag bokk na ci lu tax man bi ma gisee loolu man maa génn dem xeex ak ñoom gars yi tam génn ñu dem songu leen parce que xale yi ñoom suñu ginnaaw tamit ñu sam songu leen xeex ak ñoom xeex bu metti ci lañu ma jàpp man sa jàpp ñu ma mais dañ la expliqué man leen man mun leen ci man lu toll ni ca tubéy te may profité ci occasion pour wax leen benn affaire bu ndaw parce que jàpp nañu jàpp boo xamante ni avant ñu yóbbu sax dañu doon defaloo ay patrouille dañu doon wërloo ba ñu sonn pour ñu dugg ñu yóbbu mais au delà de ça bu muy jàpp ci ban motif la ñuy jàpp ci ban fait la ñuy jàpp benn ñàkk autorité ñàkk respecté autorité am na feeñ na ci muy benn mais ñaaral ba mooy ñàkk xam sa droit ba bokk na ci parce que bala ngay wax ni ki na def devoir am day fekk xam la moo say droit d'abord mais parce que bu droit amul devoir bi sax mën nañ ko violer parce que démb amuñu woon benn droit ñoom tiire ci biir Touba benn di fekk ay nit taxaw ñu tiire leen waaye di fekk une autorité nga taxaw tiire ko parce nga téye ko li tax ñu bàyyi ñu ma ngir dara dañ ma bàyyi parce que comprendre nañ ni Kër Massar bi ma jiite bokk naa ci maire bi ñu gën a bëgg ci Sénégal te comprendre nañ ni pression bi xale yi jël population pression bi ñu commencé teg ni ultimatum bi 14h la te suñ ma bàyyiwul dinañ dëgg beneen mbir bu am Sénégal bokk la li problème Ousmane Sonko si lañ profité midi ñu libéré ma te loolu dañ koy déplorer di ko ñaaw di ko naqarlu ñun duñ ay waay ci biir dëkk bi mine de rien Macky Sall nommé wuñu duñu ay ministre ndax duñu moroom ministre ñun ay maire lañ parce que dañu élire au suffrage universel direct askan moo ñu fal respecté leen cette suffrage bi ñu fal parce que bu ñu ndoy woon du ñu fal kon suffrage boobu nag bu leen war a jiite ngeen defee ñun dañuy séddee cette intimidation yi da ngeen nax seen bopp may wax ci au delà de ça gis ngeen ñoo jàpp da ngeen ñàkk ñoo xam am na ci parce que même le président Ousmane Sonko mi ngeen naan da ngeen koy préparer pour tëj ko ci kaso bi mi ngeen naan da ngeen ko bëgg a rey man Mouhamed Bilal dondu naa prison fi nga ko doon tëj leen ma fa parce que du ma leen may lu toll ci we man Mouhamed Bilal Diatta fi ngeen ko dara rey dondu naa bàmmeel président Ousmane Sonko parce que ñaar day tax ma def ko parce que dafa am lu xam ne ni absence patriotique moo am léegi actuellement ci policier ak gendarme yi ma gis absence patriotique boobu noonu ñàkk bëgg seen réew boobu noonu dafa ma jaaxal yéen ñëpp montré nañ seen l'histoire bind seen histoire ci page ba mu des notre armée te tey jii la armée waroon taxaw bind histoire am ci page ñoo xam ne au moins l'armée sauvé na dëkkam ñoo xam ne au moins liñ naan armée républicain lañ am wane nañ ko chaque jour lañ nekk ci côté peuple bi te am ngeen peuple bu am yërmande démb gis naa benn policier muy raconter n'importe quoi aussi di wax naan bañ leen ngeen xeex parce que leader du ñu xeex ndax dañuy toog seen kër di leen xeexloo ñun duñu ay leader yu xeexloo suñuy jeunesse wala suñu population toog di leen xool amul benn combat bu am te nekk ma ci kanam doo gis combat am man du ma génn parce que maa ngi ñoom am confusion générationnelle li ñuy xeex lay xeex suñu ñaata doomu dëkk ñoo dem dugg ci ay gaal suñu ñaata doomu dëkk ñooy toog fii ñu dàq leen seen liggéey te boobu jamono am na ay 100 000 personnes yu nekk Sénégal yor suñu nguur di sàcc suñu alal est-ce que xam ngeen ne système bi ñi ci nekk mat ñu 100 000 personnes parmi 19 millions de Sénégalais 100 000 personnes téye na en otage ba pare nag léegi di instrumenter suñu police ak suñu gendarmerie dinañ jox ay ordre yu illégal
yi manifestement illégal aussi loolu yéen a ko war a bañ biñ leen seen page histoire Sénégal biñ leen seen wàll histoire Sénégal di wax rek lu gàtt que ñun Pastef la ñu nekk le président Ousmane Sonko lañ àndal ci politique du ñu tiit du ñu raflet du ñu ragal kaso laa génnee démb tey jii nii suba prévoir naa pour dugaat kaso événement bi passé doon ngeen ma bal ci bopp bal pusale ci bopp bii paa teg leen ma canon ngeen tiimale ma ko mais na ma leer ni benn affaire kese bu simple moo tax moteur sa mbaam ma heure mooy que ni leer na ma leer yàlla ni si ñoo xeexal Sénégal pour suñuy sër bu ñu fekk Sénégal bu baax man ci laa bokk et cette dignité là kenn duñ ko perdre loo et cette dignité là dañ koy gën di continuer di ko def ci biir réew mu Sénégal parce que information bi ngeen di jox dafa fausse benn njëkkee gis suñu force de défense de sécurité yi mooy les maintien de l'ordre les forces de l'ordre commencé dem ñu taxaw bunt kër président Ousmane Sonko di ko barricade lan lañ ñu jox dañ ni carrément le président Macky Sall xam na ni Ousmane Sonko bu ñàkkee bakkanam mu génn réewu Sénégal moo tax mu joxe instruction comme quoi que police yi ma dem di ko garder mais loolu c'est archiment faux c'est pas vrai du dëgg dañ ko bëgg a xañ ay liberté am dañ ko bëgg xam ay droit am te loolu duñ ko nangu moo tax may résister bu Ousmane Sonko xeex ak Macky Sall man Bilal dinaa xeex ak moom bu xeexal ak moom man dinaa xeex ak moom parce que lim ñu def dafa ëpp sa pour sa jeunesse amoo beneen programme ci ñoom lu tiire na ay bal dinañ ko dóor li nga demee jënd ay lacrymogène loolu ñaata emploi la mën a créer ci Sénégal li nga def ci arme ñaata emploi des jeunes la mën a def ci Sénégal je pense que tey jeunesse bi boo leen équipé woon kon tey duñ mujj continuer sa kaw li gën a grave nag ngeen koy def au lieu moom mu jàppale waa parteem jim leen dimbali sax waa APR mën a am dara du ko def de li muy def suba ngoon mooy lan mooy na fekk ku nekk Pastef mu dem décrocher la fii laa toog ñu tegal mu audio Marème Faye Sall je dis bien Marème Faye Sall lu mu wax indilee ma le maire de Keur Massar Sud mu ñëw reste sama kër te bis boo ko weddee ma teg audio bi si mbedd bi ñëpp dégg ñëpp jot ci bu koy wedd may teg audio bi ñëpp di si jot indilee ma le maire de Keur Massar Sud mu ñëw reste sama kër ak président parce que am na lu ñu ko préparé pour jox ko du ma limagum sax tur xaalis bi parce que am lu may xaar tuuti juste tuuti yooyu nga war a bàyyi ñun duñ nekk ñu nit ñu jaay suñu ngor duñu ay jaam boo gisee man ma nekk maire te boo xaale di xeex may xeex parce que dama bëgg woon jeunesse bi yéen du ngeen ñu gën a gore ci àdduna Pastef nekkul parti boo xamante ni da lay jiital ba fa toog këram la pour en nekk démb président Ousmane Sonko waree na ko biir Mbacke ndax téye nañ baar na yoon yëpp di ko doo dem Mbacke mais force dafa force dem Mbacke parce que jeunesse bi lay waxal te duñ mus a trahir duñ mus a wan ñu wër mbirum jaam moo tax moom moo ñu gën a sonn li am nag ci politique ci Sénégal mus ñu koo gis nit ku dem Thiès jël lam-lam wele tawa njiita njaasaan lam-lam njaxate ñëpp mu jël ay kaar indi leen Thiès dem ba Kër Thion Sarr dem jël ay kaar indi leen Thiès neen day def lancement de programme day meeting ñu nangul ko ci réew mais Ousmane Sonko mi la rombé 100 000 voix Touba ñu day meeting ngeen ko du fi amee quelle honte da ngeen ñu rusloo mais nag ci rusloo ñu ngeen dëkk amul lu ngeen ñu deful pour ñu wuy si leen fii nga ñuy ñëw naan da ngeen def ak ñun bourse familiale ku ne xam na ni corruption familiale la cip bu leen ñu jiim a corrompre mun ñu leen gëm li réew mi manqué dafa bari erreur yi ngeen def mun ñu leen ko pardonner absence patriotique bi nekk si yéen mun ñu leen ko pardonner parce que trop c'est trop ñun li ñu nekkee ci Sénégal dafa am lu taxaw ñu joxe Sénégal bu Sénégal mën a dépasser yeneen pays africains yëpp mais tey ñu bokk ci les 25 pauvres yi gën a pauvres ci àdduna te am richesse boo xam te ni bokk nañ ci 25 pays yi ko amul ci àdduna lépp a ngi Sénégal tey mais boo koy wax ni ngi sax day mel léegi bëgg lippoon la parce que mun ñu si gis dara kon nag ñu ngi waxaat ni na mujj tey ngeen may tegaat loxo man duma maire bu ñu jàpp man duma maire bu ñu tëj kaso man Kër Massar laa jiite Kër Massar na su ma nee moom laa jiite ça veut tout dire
loolu ça veut tout dire man heureusement duma maire boo xam te ne population da nga koo jéppi man duma maire moom population da nga koo jéppi man maay maire population gën a bëgg ci Sénégal te nag lii may wax nii dinaa ko waxaat fii tey ngeen koy dégg mooy li ma waxoon démb nii bu ñu ma tëjee 24 heures te Kër Massar bi ma nekk yënguwul su ma àggee ma démissionné parce que xam naa ñi ma fal fa lañ ma teg xam naa ban respect lañ ma jox te na mujj tey asalaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëf.